sama mbër la. am déet ci Sénégal booy bi day bëre kër ga su ma waxee mu ne ma yow yaa ma taareel toos. ma ne ko xosul parce que boo ma gisatul bu ëllëgee doo tàmm xoslu mais su ma la jaaralee ci bom-bom bi ma ne ko fekk amoo grand combat doo ma gis si géej mais boo bëggee ma topp la il faut nga liggéey ma grand combat muy booy bu yaru billahi wallahi taala booy bi yaru bu ko yàlla fayee xolam ni ma bëgg si laam lépp booy bi da koy indi booy bi maa xam dencal sama bopp xoolal barki démb daa toog si yaasa xoolal ñuy def fee benn tournoi ma nekk Gambie Bessawao ma nekk Gambie de booy bi jig-jig ba si yàgg mu ñëw bu jël ngembam ma ne ko foo jëm mu ne ma damay dem jëli ko toog mu ne ko de yow xam nga Bessawao mu ne ma billahi toos bu ma demee dama koy jël xoolal Gambie laa ne de toog ba guddi booy yi def TikTok na ma booy bi jël na tournoi mu nekk sama xol booy xoolal booy bi lu ma soxla kër ga da koy def yaayam bëgg ko papaam xobee ko ba pare mu am yar nekk ndonga daara kii yaakaar ji ma am ci moom yàlla bu mu tax maa la wax loolu mu ñëw seet si la ñu def première émission mooy la mbaaru mbër sa dara jàpp ci gàllaaj émission ba rafet ñu defaat deuxième émission nga ne ma matu arbitre siffle moo ko fi bàyyi lamb ji sama bakkan laa ci teg mooy sama premier combat man la Pape Thiam mbaa xam nga li ngay wax nga ne ma matu li may wax xam naa ko bu baax ndax ñi ma àndal topp ñi may topp duñ topp cuune te ay jàmbaar lañu ma fekk la fële nga xam ne mooy Aliya ba nu mu tuddati sax. Alba ma fekk la Alba Mbayarga. waaw Mbayarga yëpp seede ci yow seede bu rafet. nga ñëw tey confirmer ko. entraînement yi nga daj ci coono ñëwal ñu ci loolu. waaw Madou ginnaaw ma sant yàlla julli si yonent bi di sant sama ñaari waajur maa ngi sant yàlla bu baax di sant yàlla bu baax di sant yàlla bu baax di sant sama waay kii ñooñu aw ma seen fay sama tooma donc maa ngi koy ñaanal jàmm gis naa nu ma taxawoo maa ngi sant sama waay kii yëpp commencement. cat ba cat père Bas père Jegaan Boy Thiam Iba Son ñoom ñëpp maa leen sant waaw grand Thiam maa leen sant ñoom ñëpp gis nga Madou lamb ji dama si daj lu métti sama diggante ak yàlla dama si daj lu métti lamb ji fu ma lamb mu dëgër boo xool sax beneen de jël ma émission comme ni ma jëlee émission bi yàqu beneen de ñëw na ma jël ma émission bi yàqu ma ne ma yow ita jeexuwuñ la ma ne ko du loolu tombé waral ay gaaf rek mais lamb ji dama see liggéey te sant naa yàlla bu baax waaw di wax ni gars yi ni ma jox sama morom promoteur ni may jox sama morom mag Tapha Mbeur lamb la dañ ma koy jox Tapha Mbeur dama koy daan mag Tapha Mbeur lamb la na ma gars yi seensi ma gars yi seesee xam ne lépp dëgg la maa ngi sant Guédiawaye yëpp nag sant naa Guédiawaye yëpp di sant sama maaya yëpp Grand Zil amoo fayam Grand Zil maa ngi koy sant bu baax ak ñoom Papa Kay ñëpp maa leen sant. waaw li nga def nii nag mooy la. maa ngi sant ñëpp ne sama grand la daa xër rek sant naa ñëpp nag sant naa ñëpp ko si Thier donc maa ngi koy sant ko si Jibi ku ma limu rek dama fàtte barki alxuraanu karim kontaan naa matu seesi ma yaa ma gën a xam. sama mbër la am déet ci Sénégal booy bi day bëree kër ga su ma waxee mu ne ma yow yaa ma taareel toos ma ne ko xoslul parce que boo ma gisatul bu ëllëgee doo tàmm xoslu mais su ma la jaaralee ci bong-bong bi booy bi am yow ma ne ko fekk amoo grand combat doo ma gis si géew mais boo bëggee ma topp la il faut nga liggéey ma grand combat voilà muy booy bu yaru billahi wallahi taala booy bi yaru bu ko yàlla fayee xolam li ma bëgg si laam lépp booy bi da koy indi booy bi maa ko dencal sama bopp xoolal barki démb daa toog ba si yàgg xoolal ñuy def fee benn tournoi ma nekk Gambie Bessawao ma nekk Gambie de booy bi jig-jig ba si yàgg mu ñëw bu jël ngembam ma ne ko foo jëm mu ne ma damay dem jëli ko toog ma ne ko de yow xam nga Bessawao mu ne ma billahi toos bu ma demee dama koy jël xoolal Gambie laa ne de toog ba guddi booy yi def TikTok na ma booy bi jël na tournoi mu nekk sama xol booy xoolal booy bi lu ma soxla kër ga da koy def yaayam bëgg ko papaam xobee ko ba pare mu am yar nekk ndonga daara kii yaakaar ji ma am ci moom yàlla bu mu tax képp ku may jàppale ma sant maa la wax loolu
bismillah. lamb ji dafa taxaw bi lamb ji taxawee mu ñëw seet la ñu def première émission mooy la mbaaru mbër sa dala jàpp ci gàllaaj émission ba rafet ñu defaat deuxième émission nga ne ma moto arbitre siffle moo ko fi bàyyi lamb ji sama bakkan laa ci teg mooy sama premier combat man la Pape Thiam mbaa xam nga li ngay wax nga ne ma moto li may wax xam naa ko bu baax ndax ñi ma àndal topp ma ñi may topp duñ topp cuune te ay jàmbaar lañu ma fekk la fële nga xam ne mooy Aliya bu mu tuddati sax Alba ma fekk la Alba Mbayar ga waaw waa Mbayar ga yëpp seede ci yow seede bu rafet nga ñëw tey confirmé ko entraînement yi nga daj ci coono ñëwoon ñu ci loolu waaw Matu ginnaaw ma sant yàlla jul si ne yonent bi di sant sama ñaari waajur maa ngi sant yàlla bu baax di sant yàlla bu baax di sant yàlla bu baax di sant sama waa équipe ñooñu amu seen fay sama tooma donc maa ngi koy ñaanal jàmm gis naa nu ma taxawoo maa ngi sant sama waa équipe yëpp commencement cat ba cat père Bas père Jegaan Boy Thiam Iba Son ñoom ñëpp maa leen sant waaw grand Thiam maa leen sant ñoom ñëpp gis nga Madu lamb ji dama si daj lu métti sama diggante ak yàlla dama si daj lu métti lamb ji fu ma lamb mu dëgër booy xool sax Belende jël na ma émission comme ni ma jëlee émission bi yàqu Belende ñëw na ma jël ma émission bi yàqu mu ne ma yow isa jeexuwuñ la ma ne ko du loolu tombé waral ay gaaf rek mais lamb ji dama see liggéey te sant naa yàlla bu baax waaw di wax ni gars yi ni ma jox sama morom promoteur ni may jox samay morom mag Tafa Mbër lamb la dañ ma koy jox Tafa Mbër dama koy daan mag Tafa Mbër lamb la mag Tafa Mbër lamb la na ma gars yi seensi ma gars yi seesee xam ne lépp dëgg la maa ngi sant géejuwaay yëpp nag Madu sant naa géejuwaay yëpp di sant sama maana yëpp Grand Zil oma fayam Grand Zil maa ngi koy sant bu baax ak ñoom Papa Gaye waaye ñëpp maa leen sant waaye yow li ngay def nii nag mooy la maa ngi sant ñëpp non sama grand la daa xër rek sant naa ñëpp nag sant naa ñëpp ko si Thier donc maa ngi koy sant ko si Jibi ku ma limul rek dama laa fàtte barki Alxuraanu Karim kontaan naa ma seesi ma yaa ma gën a xam